liwer dal moy liggey bi dal lu ci way man ñoo ci terrain bi def rek man la ak yow la ak yoy yeb wax la jëf ji nañ ko wone jëf ji nak suñu kilifa yombal nako donc pour motali ko lu yomb lool la lepp li président Macky Sall mëna def ci kawlak mi ngi koy def ni ubina assainissement mbal mi ñu koy jël mi ngi tabax ay marché mi ngi japp na marché yi nga xamne paré na pour population yi jël extra extra dama ne lolu dañ ko wara wax aduna bi yepp xam ko wa kawlak dañu wara xamne président Macky Sall mom engagement yi ñëna ci kawlak respecté nako sam nako ñu ci bayyi xel lepp lu waron def bu dara déssé ñun ñoko wara délo ñu ko fay waye lepp engagement bu ñu jëlon def nako lolu jaat na ñu ko siwon fi dafa neexal waxe ndax fi ay jëf lañ ci tek fi mom mo gëna neexal xé ci kawlak parce que fi mom do la wax naan wéddi gis ko fi